leen di siyaar di leen jox seen wàccuwaay di leen kontaane di leen bégee di leen baal àq nag di leen baalu àq di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñu teewee ko ay déwén yu bari ndax boo gisee loolu ñu ngi woon ci tabaski gi depuis boobu ñu ngi soog a def sorti di baalu àq lu làmb nag la ñuy njëkkee di jël mbaal bi di ko teg ci loxo ki nga xamante ni mooy Malick Ngom mooy kilifa gi mënta ñàkk mu taf ko ci ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi ci làmb rek ak ñu nekkul ci làmb ñu ngi baalu àq ñëpp di baal àq ñëpp di ñaan suñu borom boole ñu jéggal ñu teewee ko ay déwén yu bari yàlla yokk xéwal bi yokk mën-mën bi yokk kàttan bi yàlla na ko yàlla defal ñëpp mbokk yi nag tey ñu ngi fii ci école de lutte Balla Gaye fekk fi suñu benn waaye boo xam ne jàpp naa ne kenn dootu ko présenté ci làmb muy Samba Laobé mbokk yi nag boo xoolee Balla Gaye Siteu combat boobu fi mu toll nii moo xew bien vrai que des na mais dëkk bi yëngu na te nag lu yëngu li ko yëngal moo ko ëpp doole moo tax ñu daw dugg si fii ngir Samba Laobé waxtaan ak moom ci wàccaay bi waxtaan ak moom ci kàddu yi Siteu wax boobu ba tey seen wàccaay fu ñu toll balaa loolu nag mbokk yi dañuy bàyyi Samba Laobé mu nuyoo ak mbokk internet yi ñu tàmbali liggéey bi Samba maa ngi lay siyaar. waaye maa ngi lay siyaar bu baax suma xarit suma doomu ndey maa ngi lay siyaar di la jox sa wàccuwaay di nuyu monde entier di nuyu Sénégal waaw di nuyu kilifa diine yi xam nga di nuyu suma sëriñ Sëriñ Abdou Karim mu yàgg fi loolu te wér di sant képp koo xamante ni yaa ngi naan mbii mi rek maa ngi lay sant suma mbokk lawbe yi maa ngi leen di sant bu baax di sant fi nga xamante ni fi nga ma fekk muy école lutte Balla Gaye. loolu am na solo nuyu na ñëpp siyaar ñëpp damay ñëw directement rek Balla Gaye Siteu. waaw combat la mënul weesu lu dul combat waaw bés bi ñoom fi ñu teg bés bi yeggul foofu daal. ñan fi ñu ko teg. ñoom waa Tarkindaay xaw ma waa ay Targales ngeen xamul daal ay lan lañ. non duñ Targales de Tarkindaa lañ. duñ dërëm. ñan ñoo dul dërëm. ñoom waa Tarkindaa yooyu duñ dërëm. lamb ñoom pour ñoom lamb affaire de ay coow ay wax yi la non lamb yeggul foofu. lamb du foofu de. fan mooy lamb. bu ñu tëjee barrières yi. mais lamb dafa ànd ak coow. non wax ji ñoom mun wax ji leen ci am nii rek. yalmin bi bu ñu demee ba toog ku nekk naan Balla Gaye Siteu ñuy am lenn wala naan dañuy xalaat wala dara ñun Balla Gaye Sa Thiès fi la ñu fekk. Siteu Sa Thiès. Siteu Sa Thiès fi la ñu fekk fi la leen fekk. waaw ñu leen ko doon préparé. coow li nii la bëree woon comme nii rek. Siteu boobu ak Siteu bii du benn. benn la rek. déedéet Samba Laobé. est-ce que gis nga Siteu. borom Los Angeles. waaw déggoo ma la wax la Siteu yow tëbasi nga sol sa yére bu ngand toog xam nga naan say zi. ñëw bu la yére boobu toog naan say zi. lu ne nga dugg ci di wax lamb ji du loolu de na waaj ak ay mbokkam. mais mu ngi waaj. na waaj ak ay mbokkam lamb ji fi mu ko teg nañ ko fu ko raw. fu mu teg lamb ji. fu mu ko teg nañ ko fu ko raw yi muy def nii du lamb de il faut que ma wax leen benn affaire Siteu ñemewul. Siteu ñemewul mooy lan. bi muy bëreeg Sa Thiès avaar bi di soufflé daa toj nen bi si loxo bi da doon kat yi. dóoru ko ci suuf. dafa toj nen bi si loxo yi la ko toj tiit. tapet la ñemewul lu ngi nax ay supporteram. la ilaha illallah. ay waay lamb ji lu mu ci bañul bañuñu ko ci. Samba Laobé bul merloo Siteu. dégg nga la lu mu ci bañul bañuñu ko ci. bul merloo Siteu. non ma bàyyi nga may nangam sangam ñu bëre bés bu ne ñu bëre ko. nga nangam sangam Pimpi nee na booy bi dafa màgg def jar. waaw Pimpi moom day ambiance. day ambiance. grand day ambiance. Pimpi nan la waaw day ambiance dafa neex di. nee na gars yi bu yàlla mi bu soxla woon Balla Gaye ñu jëli ji ko. waaw loolu ay wax la rek. loolu la wax de. loolu ay wax la rek loolu moom du ma ci tontu quoi xam nga ñun moom yàlla dimbali koo xamante ni mooy ñu fi leen juddoo fi leen yaroo maanaam ñun amuñu fenn sens interdit li ñu nekk noonu. nit ñi dañ cee nekk ba daw génn yooyu du ay loo xam ne da ngay taxaw si ay télé du ko wax wala dara. ñeme du ay taxaw si ay wax ni non non. yooyu ñu nekk noonu nit ñi nekkatuñ ci. ñu ngi ci leneen. li ñuy daw noonu ñun dawuñu loolu ragaluñ dara. booy bi ñeme na Balla Gaye de. waaw loolu ñeme nii la nii rek mais liñ koy ñaan Siteu maa ngi la koy ñaan lillaahi wa rasuuli am na sama benn interview bu ma la ko waxoon. lillaahi wa rasuuli si kat ma la koo ñaan ngir jëmmi sëñ Sidi alxuraan mi nga xamante ni moom nga yaakaar nga taxaw dëggal sa bopp bul daw. arrière comme ni muy bëree. nan lay bëree. ni muy bëree teg tànk bi si ginnaaw benn bi dugal ko si wii. man de li ma gën a métti ci wax ji yëpp mooy li mu wax Balla Gaye man baat boobu moom dama ko rus a wax du ma ko wax Balla. waaw mais loolu. dama lay ji daan la. magul loolee. waaw mais loolu ay waxam la rek comme li ñuy wax rek loolu ay waxam la. loolu ay waxam la. ay waxam la moom waaw mais loolu dafa ñaaw. waaw mais loolu ay waxam la rek xelam moo toll foofu ak mentalam
mais noo gisee lool. waa xelam ak mentalam moo toll foofu. waaw yow en tant que yow empereur. waaw ni ma ko gisee mooy li ma wax rek mentalam moo toll foofu ak xelam. mais buñ jàkkaaroo ñoom ñaar kese ñu tëj barrière dina tal leneen. non avant loolu face to face bi le 28. buñ jàkkaarloo dina ko waxaat. Balla Gaye ñaata face to face la fi def. bari na contre Yékini contre Tyson contre ku ne. face to face bu ne contre Modou Lo moo gënoon metti yëpp jaar fi te dafa jàll si jaam ak salaam yooyu ñuy wax noonu amul moom na xool Omar si bët wax ak moom xool leen face to face yëpp du xool Omar ci bët. nee na de buñ jàkkaarloo da koy wax man maa la ko wax fii laa la xal ni buñ jàkkaarloo du xool Omar ci bët laa la wax. est-ce que du ko wax sunu kanam la ne. est-ce que du ko wax li mu wax. sunu kanam la ne. li mu wax buzz noonu. xam nga keroog toog na naan ay ziyam. waaw zi neex toog ay naan ay ziyam wéeru ñëwaan bi di ko upp ngelaw li di ko upp mu commencé di wax loolu du barrière yi bu ñu tëjee barrière yi loolu amu fa de. ku yi day takkar naase de. nee na day appel droit dóor gauche. waaye day wax rek ñemewul lu metti Umar a gën a ñeme lu metti fuuf. nga ni Umar a gën a ñeme lu metti fuuf te combat bi dañ ko soxla de waa Géejawaay dañ soxla combat bi waxuma la Umar de waa Géejawaay dañ soxla combat bi. képp koo xamante ni ne deretu Géejawaay mooy daw sa yaram xoolee. nga ñëw waajal combat bi. te xam ni combat xoola combat gox ak gox la. waaw noonu la demee nag. lu tax ngeen soxla combat bi niveau bi lu tax mu yegg fa. waaw comme ni ñu koy waxee rek Umar mënu fi daan Yékini daan ay Modou Lo daan ay Tyson xam nga ñëw bëre koo xamante ni maanaam coow kese nii rek moo leen boole après làmb ji bëgg a ñëw xam nga demee nii Umar dafa am loo xamante ni maanaam moom la war a def te si kàttanu yàlla loolu nekkul loo xam lu ñuy wax si télé la wala dara buñ ci yeggee ñëpp dinañ xam ni Umar da koy def si kàttanu yàlla. da ngeen ko mere. non pas mere loolu duñ ko mere moom day jaay làmb ji rek day jaay làmb ji rek mere wuñ ko de. non li muy wax nii ñun miis nañ ko ci moom mere wuñ ko non non làmb sport la. mais nag buñ tollee ci wax ji comme ni mu koy waxee nii day waxal xumbal nii muy neex mais moom moo la gën a xam ne am na combat bu mu dul yàqale fenn buñ tëjee barrières yi la fin dina xam ne am na combat te combat bu desee 5 jours bu tëjoo si biir néeg moom dina xam ne am na làmb. buy gën a jege si. dina xam ne am na làmb. la ilaha illallah. yàlla min lu garaaw nag laa lay wax nii de coow li moo fi nekk nii rek. déggoo li ma la wax de buñ tëjee barrières yi dina xam ne am na làmb bu mu dul yàqale fenn bii du yooyu. bii du yooyu. bii du yooyu. booy dafa ñibbi jonwaar. waaye déggoo ma xanaa na waaj fépp jonwaar am nañ fay mbokk ñun. moo ko moom nag ñun am nañ fay mbokk xoolal dafa nay doon da ngay def ndànk nag. Siteu fi muy wax jàmm gën bi muy wax am nañ fay mbokk. waaw man sama jabar jàmm gën la dëkk. kan man. animu instant yi mu ngi fii. ñu ngi fii. sama goro jàmm gën la dëkk. mais instant yi doo seeti sa goro. mooy loolu. bërki démb laa fa jóge bërki démb biñ tëbasee ba si suba ga laa fa jóge. loolu daa wóor. pimpi déggoo li pimpi wax. bàyyi yow déggoo li pimpi wax bu yàq la rek wax bu yàqu la rek wax bu yàqu la rek ay lii yom na loo état. mais goro bi mën nga ko woo téléphone ba mu làmb ji jeex. dem naa fa bërki démb. fa laa génne. waaye déggaloo fa laa génne bi ne suba la tëbasi fa laa bi ne suñu tëbasee ba suba ga fa laa génne. dem ziyaari ji. dem ziyaari ji ñëwaat. Sénégal ñoo ko bokk ñun ñëpp ko moom. mais da ngay miina waat. lan miine lan mooy miine làmb ji fi ñu yaakaar teguñu ko foofu de làmb ji xam fu ñu ko teg si doole. ah ak xam-xam si te nee na gàllaaj ngeen ko teg ban gàllaaj. fay ay millions dem préparé ji ñëw naan ay gàllaaj teguñu ko si gàllaaj de doole lañ ko teg ak mental. liñ ko magee dañ ko koy wan ci kàttanu yàlla. kii nee na ay sidit rek ngeen andi. waaw loolu wax bu yàqu la rek day bataay xam nga li ko jaaxal fi mu ne nii moom mooy gisul dara. gis na benn vidéo rek léegi xamul lu muy def. waaw xam nga moom mi ngi wax naan ay sélectionné ay léeg Siteu ñun xam nañ lépp. waaw Siteu li muy lekk sax xam nañ ko. li muy lekk sax xam nañ ko. Siteu maa lay wax li ngay lekk ak fa ngay lekkee sax xam nañ lu mu demee. lamb ji rax na miine de. bëgg a régler rek li ñu xam daa bari. nga régler jus mi naan xam nga yan parfum la ñi waaye ba non bàyyi yow. bëgg a régler rek. mais añoo lañ ko lakkal jouru tabaski. bàyyi nga naan may nangam sangam moom moo ko tal. Aziz Ndiaye de nee na moom bu demee ci sëriñ buy ñaan lu du ñaan lu Balla Gaye daan day ñaan Siteu taxaw. waaw ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan. barki Serigne Touba man damaa barki Serigne Touba ñun ñëpp loolu la ñuy ñaan Aziz dañ koy ñaan Siteu yow jàmbaar nga garmi nga gaynde nga te yaa ngi wax rek te li ngay wax nii xam naa ne di nga ko def dañ la ko ñaan ngir jëmmi yonent bi taxawal dëggal sa bopp. nee na loolu lay wax sëriñ ñaan dëggalal sa bopp rek sa tànk bi bu mu dellu ginnaaw nga xool nga seetaan boo dëggalee sa bopp làmb ji du yàgg Omar du teggi paa. attaque wax na ci Aziz nee na Omar bu teggee paa képp ku seetaan bi ñu delloo la sa njëgu bii. du teggi paa ko wax du teggi paa. du teggi paa Omar du teggi paa laa lay waxal nii. télé laa koy wax Aziz ko wax bàyyi Omar du teggi paa. Samba wala Aziz waxul lool. moo ko wax jeex na. te du teggi paa. na dëggal boppam. waaw. lamb ji yow comme nga jaay nga lamb ji wax nga ñëpp nee nañ Siteu li lay ñaan mooy boo ñëwee dëggalal sa bopp. lamb affaire garmi la affaire jàmbaar nga te yow jàmbaar nga dëggalal sa bopp lamb ji neex amateur yi kontaan lamb ji warul am 3 minutes
lamb ji warul am 3 minutes wala gën kaa bëri 4 minutes doy na. surtout nag 10 minutes la leen may de. 10 minutes. waaw yéen bu 10 la wax de. nan dem deuxième round. nan dem deuxième round. non loolu arrangé. lamb kan moo koy préparé dem di préparé ay 1 minute wala ay 30 secondes amul fenn. lamb lépp ngay préparé loolu ay wax bu yàqu la rek. mais 10 minutes. mais lenn moom a xaw a metti nag. muy la mooy Max Mbargane daa xam Balla Gaye. luy lool. Max Mbargane daa xam Balla Gaye du ko taxawloo coolu du ko taxawloo. Père Max. waaw du ko taxawloo. ba fi yaa dégg sax. du ko taxawloo du ko taxawloo billaay du ko taxawloo. lu tax nga wax loolu. du ko taxawloo xam na Umar li mu capable. waaw mais Siteu mu taxaw moom. bu léegi ma gudd mu gàtt. waaw lamb ji bu mu am barrière. fu ay nekk. fu waay nekk ñu fekk ko fa jëli ko. bu yéegee ci tribune yi. ñu fekk ko fa jëli ko. bu demee bureau CNG. déggu ma la fépp fu mu fa nekk bu neexee ñu bëree ko bureau CNG. bureau Malick Ngom. Umar duma daan. bu ko Malick moo mën moo ëpp doole. Umar moo mën moo ëpp doole. Pape sama ne ko Siteu mi nga ay xale. Umar benn at la ko magee. luy lool. waaw 1 an. waaw. non on a. Umar 86 la Siteu 87 la. mais ay morom lañ. moom mi ngi noonu léegi mais léegi morom moom la. waaw. est-ce que nekkul jiitum lamb. waaye loolu amul njëriñ. déedéet. Eumeu Sène a ngi ni mën naa jur booy mu ngi leen di defar. moom boo waxee danaan Balla Gaye mag la moom benn at la ko Umar magee 87 la. loolu lamb bu ñëpp xamul man maa koy wax tey 87 la Siteu. yéen nu ngeen xamee loolu. waaye yow si licence yi. Moustapha Senghor. waaw. ma ne ko licence yi lan moo fay nekk. ah. yàgg na loolu laa dégg. Moustapha Senghor waaw Balla pare. la ilaha illallah. lépp lu mu yaakaar ñu ngi ci tëdd di nelaw. mais am na lu ma jaar. te léegi nag dafa am benn message bu may jàllale moom mooy lamb du affaire ethnie. ñu génn loolu suñ bopp yi. dëgg la du yéen nii. ñun ñëpp Sénégal lañ dëkk lamb du affaire du ethnie. waaw waaw. ñun ñëpp ay benn lañu. dëgg la. du ay séeréer bi du ay joolaa bi du ay soose du affaire du ethnie du terexe ñun ñëpp nan jàpp ni lii lamb la mënul weesu lu dul lamb message la boo xamante ni dama koy jàllale Sénégalais yëpp c'est important. moom mooy ñu bàyyi xel ni lii lamb la day lamb jeex de. mënul weesu lu dul day lamb jeex de, lu ne am na. Balla Gaye Yékini am na fi jàll na Balla Gaye Modou Lo am na fi jàll na mënul weesu lu dul lamb day jeex de. tey coow li lu mu bari barrière yi buñ ko tëjee Balla Gaye ak Siteu ñoom ñoo fay nekk kon képp ku xamante ni yaa ngi ciy wax da nga xam li ngay wax sellal wax ji wax ju rafet ndax ëllëg am na lamb tamit li may waxaat rek moom mooy du affaire na ethnie wallaay dëgg la. du affaire na ethnie ñun ñëpp ay sénégalais lañu du séeréer beeg joolaa beeg lawbe beeg ñëpp ay doom ndey la ñëpp ñoo bokk du ay murit du ay tiijaan ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi mais ñun suñu digganteeg Siteu du yomb ah. waaw Balla Gaye bi mu ñëwee empereur bu ndaw bi yow gisante nga ak bu mag bi. waaw joxante ngeen loxo. waaw looy par rapport ak. waaw bi demee bi mu ñëwee. comme niñ koy waxee rek baal ma de. man li nga wax ni dafa am solo lu ma lay baal. comme niñ koy waxee rek si kàttanu yàlla ak mbaaxam ñu ngi suñu ruxu ñu ngi liggéey boolewuñ dara ki wax sentir nga doole. lépp li nga xamante ni làmb laaj na ko si kàttanu yàlla bu jour J dinañ ko indi waaw. demal. Balla pare na wala pareegul wala def na dernier rek. pare nañ luy lool. Umar avant muy dem Balla Gaye wuy mooy Balla Gaye ba avant muy dem xam nga wax ji coow li mooy bari nii rek avant muy dem sama téléphone léegi su ma la ko biir waxuma la bi mu demee de avant muy dem li mu yoroon mën na bëri Siteu avant muy dem Samba Laobé yéen xeeb ngeen Siteu nag. li mu yoroon mën na bëri Siteu xeeb ngeen Siteu de. dafa neex a bëreel waay man xale bi ma ko gisee dafa def jar. waaw yooyu xam nga tey neex na man tey fi nga ma fekk ni maa ngi nii def samay biceps Gambie laa jóge ku demoon Gambie. man mii maa ngi nii maa ngi digal ak Youssou Macha ñoo demoon Gambie préparé ji Youssou da doon préparé combat da ngeen demoon fekk ko Gambie. danoo demoon préparé kenn nekkul Gambie salle bi mu doon entraîné lañ doon entraîné nekkul Gambie mi ngi États-Unis yéen ñëpp gis ngeen ko ah. ñu ne qualifié ñoo nekkoon woon si salle bi qualifié ma. qualifié 2 kon de foofu raag bi métti woon. loolu du ma ci def cote laa ciy def lu fa xewoon. waaw cote laa ciy def moom laaj leen qualifié am na lu fa xewoon laaj leen ko dégg na man kay dégg man damaa tiit man. fi mu man dama maay wax planqué wu. Gambie dégg nga lu ma la wax nii am na loo xamante ni laaj leen ko qualifié keroog dégg naa ko mu génn si interview di wax qualifié. waaw làmb la nag qualifié mbaa jaay Siteu jaay na leen ko yow mii ni ngay waxee li naan def ci waaw kon. am na yoo xamante ni sa waay y a des détails Coly mbaa da leen dàq saal bi. saal ñun amuñu sens interdit fenn yàlla dimbali nañu dimbali goo xamante ni ñun amuñu sens interdit fenn fu ñu bëgg a teg suñu tànk fa la ñuy teg suñu tànk ay jàmbaar lañu ay gaynde lañu empereur ñun ñooy ampleur yi ndaw yi ragal fii te day xañ a wërsëg am na fu ñu daje woon di lekk. waaw noonu la demee yaa ma gën a xam yow xam nga lépp def si code mais am na lu ma ko bëgg a laaj. ñëwal Balla. ñëwal. bi Siteu génnee ne da koy kii daan. kii daan. gis nga Balla naka la réagir naka la dundee. mais lan lay réagir noonu amul lu ko métti. non lan ma koy metti waaye yow kooku toog di wax rek loolu daa jar ma koy metti mais lim ko wax nit mosagu ko wax Balla Gaye. waaw mais loolu garaawul comme li may wax nii léegi rek yow tey bu la neexoon xam nga léegi Sénégal daa neex a waxe da ngay toog sa saal naan say jus
caméra yi wër la nga wax lu la neex. waaw baal fi wu jàmbur yi neex yi. waaw xam nga tey jour Tabaski nga toog sol sa yére bu gàdd di xugaliku xam nga Siteu nag man Siteu ay ree la ma def mi ngi nax supporter bi. waaw mi ngi leen di nax. li nga gis ci image bi. waaw mi ngi leen di nax quoi. mais marinade bi dafa am solo de. waaw mi ngi leen di nax. madame li mariné. waaw madame ku baax la ñu ngi koy nuyu en passage di ko wax ni yàlla moo Siteu yàlla na leen yàlla defal jàmm ci côté boobu noonu mais làmb ji jàmm bëgguñu ko ci. yéen Siteu moo leen gën a bañ jàmm ci làmb. waaye li muy wax rek. fépp fu mu kupp ñu fay ko. yow xam nga ne yow Siteu ñoo ko gën a nekk ay gladiateur fuuf si kaw nii ay français lañ nii de mais bu ñu làkkatoo du ñu ay français de. nee na ku mu bëreel géej waaye Balla Gaye jàpp tànk. waaye nag wiiri jaari ndaar. xam nga tey jii xam nga Siteu lamb moo waxul dëgg rek. xool na ko de. lamb moo waxul dëgg rek waaye mais man li ma koy ñaan li ma ko waxoon rek si barke Sëñ Sidi alxuraan mi nga yaakaar taxawal rek dëggal sa bopp. mais da nga bëgg a ñëgloo Siteu yow. non damaa bëgg mu taxaw. da nga ko bëgg a ñëgloo. question ñëg damaa bëgg mu taxaw moom jàmbaar la Siteu gaynde la moom jàmbaar la damaa bëgg mu taxaw li muy wax ni na taxaw dër tànk yi dëggal boppam. lamb ju day gaaw ñu wecconte ay coups. te loolu la nar. arbitre bu wàccee ñu loxo dóorante mu fekk fa Balla Gaye. mën na ne de. ñu dóorante weccoo ay coups. est-ce que foog ngeen xalaat ngeen loolu. arbitre bu wàccee loxo bi rek Siteu maam mu jubali ko. koo xam booy yooru si kaw ngay yooroo. noo déggee coach Bakary. coach Bakary waaw. coach Bakary sorti yi muy def coach Bakary maa ngi koy déglu waaye mais coach Bakary moom amul lenn loo xamante ni war naa ko koo wax quoi. ndax am na yoo xamante ni moom xam na. ñun xam nañ. waaw nga ni. moom. coach Bakary. man Samba Laobé man maay wax. man yow xam nga ñun xam nañ kon code lañ ciy def. ay waaye Samba li nga bëgg a code tey bari na. ñun ñooy Sénégal coach Bakary ñun ñooy Sénégal te yow liñ lay wax xam nga ko bu baax li ñu xam daa bari de. coach Bakary daa mel ni daal kuy jàppale. waaw man daf ma jaaxal moom xam ji man bu ma déggee ay interview am jara gisuma benn chance bu mu jox Balla Gaye. man loolu moo ma yéem gisuma chance bu coach Bakary jox Balla Gaye damay xalaat ne coach Bakary daa xam lu nit ñi xamul wala lan la. mooy li ma wax léegi-léegi coach Bakary man Samba Laobé ampleur bu ndaw bi maay wax déggoo li ma la wax xanaa li ñu xam daa bari te yow xam nga li ma lay wax bu baax a baax dafoo ji na jàpp la. mais lu tax nga bëgg ci def lépp. waaw code laa ciy def nag moom loolu mental moo koy tele moom xam na su ko dégloo jox leen moom du ko déglu bu ko dégloo dina xam li ma koy wax bu baax a baax a baax. waaw ñun ñooy Sénégal li ma la wax déggoo ko xanaa Siteu la muy lekk xam nañ ko. ak la muy naan. la muy naan fa muy préparé na réglé rek. waaw. bu réglé wul. yàggatul le 20 ci kàttanu yàlla lan la wax moom lan ngeen ni lan la wax. kii daal loolu moom ci gaar loolu la wax de nee na da koy kii ba pare daan ko. moom li ñu ko naral moom. wala kilifa la moom far force moom si kàttanu yàlla Omar da koy duma. kan lay duma. waaw Omar da koy duma. daan force la Omar da koy duma. moom daan yi waxatu leen ko duma bi. maanaam bu ko Omar daanee te Omar bu ñëwoon rek daan Siteu ñun bugguñu. il faut mu duma ko. corriger ko wan Sénégal yëpp ne dafa ragal. yéen du ngeen kii mais da ngeen di duma. déggoo la ma la ñun dañuy dóor duma. mais moom waxul moom li mu wax moom. waaw loolu moom la ñun duñu wax loolu. yéen da ngeen di duma. ñun dañuy duma ba pare. déggoo li ma la wax de. ilaha illallah. Siteu am nga combat boo dul yàqale fenn. yaa ngi wax rek mais buñ tëjee barrière yi di nga xam ne am nga combat. préparation bi nag neex na nag xam nga lu ne yaa ngi koy dégg ñu ngi lay ñemeloo ñu ngi lay am bay xoola am nga combat boo dul yàqale fenn. gaynde gi laa lay wax de du ay caaxaan de. non pression ñi ngi préparé suñ combat non pression xappi di kaf di ree comme niñ ko doon defee laa mujj yegg mënuñu dépassé. mënuñu dépassé ñun préparé nañ bés bu ne. barki Serigne Touba préparé nañ bés bu ne Omar bu demee bay préparé Siteu di am lenn lu muy xalaat wóor na Serigne Touba day tekk ngeen barki Mame Cheikh Fall barki Serigne Saliou Mbacké lamb ji sénégalais yi ñoo ko réyal nii ak ñoom waa jàmm gën ñoo ko réyal nii. lamb ji dafa rëy nag Samba Laobé. mais ñoom fi ñu ko teg te eggul foofu bëgg a teg lamb ji foo xamante ni maanaam guerre non lamb ji Balla Gaye ak Siteu la. mais nag ñoom noonu lañ mel. ñoom ku am ku lekk seen avant doo am jàmm. waaw loolu jàmm waxu télé na lii rek. jàmm télé la nii rek. di yebal gars yi ñu lay embuscade di la am nekk ay yooyu. non loolu moom sa waay wax bu yàqu la ñun géejawaay lañ dëkk. géejawaay lañ dëkk te ñun ñu ngi si xola képp koo xamante ni deretu géejawaay mi ngi daw sa yaram waxuñu daw laaxu yi nag de deretu géejawaay la ñuy wax mooy daw sa yaram. waaw. jàmm gën ñun am nañ fay supporter ñaata doomu aadama ñoo dëkk jàmm gën di supporter Balla Gaye mënta ñàkk
xam nga kon li may waxaat rek li may lancer waat message bi may lancer waat mooy làmb du affaire de ethnie ñu génne loolu suñ bopp yi séeréer beeg joolaa beeg yooyu non non Balla Gaye ay séeréer dañ koy ñaanal ñeneen ak ñeneen dañ koy ñaanal kon yooyu amul Siteu Balla Gaye la xam nga làmb la mënul weesu lu dul làmb si kàttanu yàlla ñi ngi ñaan yàlla mi nga xamante ni moom moo am ndam yàlla na yàlla may ndam Balla Gaye jël ba amul benn werante si kàttanu yàlla te am nañ ci yaakaar